ay champuy lano hatto champuy sama ndele champu mom li mo se ngat quoi mais mbogo ganjom mo grand yo na mo se ngat mi woten ni ay cheikh baba yeen wene xat togum da mom ma fa ma dem mom anene mom anene ma fu mama mamadou ndjay anena ga ma fu cheikh baba ni no même jour ma fu ma dem no saison la xana tag nanu mi a voyager ak wa ten cheikh baba ndiki bubu andre wu adversaire fi anone xaye ten xupuma saw nenu ko pa xama ko ko ma sa ko kete ma fo ma to kete ma fo xama o leng zomo de la o terebo e kambasis ko linga o xaga som mo sa xamu ma fa sawan asawana ko apare ga bino ha yi ko apare ga na bino he jige xama ko ma koy to ma fi ma xama jeble ngo ma xam ma katiya mo xan dabo me genono ma wo apa suma fa ga afaga ko mo sa xama ma nga am tok ni ñu yan ma fo asawa ka anuna ya xaye peut-être amaya yam oren de la siro gage jable nga mama anda ndorong lok cheikh gage modi anda ndorong da sam lo ga watana moten pare fangol fe waga mo lay ene bugu yi naga mo reta bo final me waga mo wata rogo kino da duk yam yi cheikh waga naga ma taxama ga final a ju ga ju gin bakin te ti tokna ni mondo na ma banu 12 fois 12 yi si gaay yi de dega mo sawale heke la casa de gale heke am abdou chaw abdou chaw mom xaga mom mo jegna mi saw mo ingat na mi mawo kon ma ko abdou chaw ndet no dama tunu na ma banu mo sa bin sa bawane ko jilor na timo mi la pas na wax ko Comment on a dormi gourde? Non, combien événement avez-vous couru? Oui, il y a maintenant quelque chose. Asad Akhamasad, ah, on a évagé déjà notre meeting, mais Asad Akhamasad. Non, vous avez monsieur Feltig. Oui, monsieur Feltig, mon mari, dès qu'il y a le monsieur Feltig, mais j'aimerais mon café, le mais nous, il manque un angle pour mon butin. T'es n'importe quoi. Oui. Donc nous manquons Maya trop. Mais mon gendre lui a dit que il était trop bon de pas garer. Agar nga jaten agar no binin ni ndaw mom jom jare yok quoi ni apa nga rek kena tahan ni padi rafi ni musa wa ga mom jable nga ma faham mana sama lay rofangel me ma fanu musa wata dak ni vendredi ma faham maga final demi final kon in bato bino jang samtiga mi ba Suleiman fa yakko makana ke tamit ni makana ke nono Suleiman fa ya ko na ko ko mo gaani ndo yi ñom leng dal imabru te ndo waxen oxen bu gona ndo yi ñom na ko wa yi fele dem bi na ka yi ala ñom na ko mo kay be wa ko ma wa ko fal la yi ala mo wa ko fal la ñom kam arrondissement fe kam maage wa yi no maage na ka sferat da nga sambu jam tan toka tok famara famara jonwar ñom na ka ko bubu en tant que bubu o rek mbir ciko ji gay na kaga na maf na ma dab no la yo nge nakle andaye a orere mana na malel sa te wek way ufu na ñom ñu kale nakle maga ber u quoi andaye talata fu ñu na ngaray fu ñu na ko rele kan ka de bisine aparin ado nakle mais fuñu fe amako ray qadim no sate wa wuñu bawum mais yo nge bop wa gi mo dana ko roy eh jopi lu mo koy winde fope ter ñu xun kam den sakina waaw no ko re te gen evenement yo ko roy evenement yo mais mo kontanit ko xit ke etuma jang dakar rek ko molo ni ima fama ga itam de tek anim ko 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 tadik de ma ham final
djeg ngo di gaga koro djegé naté nan di raham xani imadid mang ko na Dakar no Dakar ka hay xadi imadid manga tar mi bawi kuma ta ha ni terim sa tema ba nga isu ngir na Dakar wonana min bi nen no atundu yene mom fote jilor mom maga mom wax deug yalla mi no yo mo xogna maga nga am tok di ñom mi jega na yo tok di ñom aussi refé jilor ini ba de jilor ini ba o leng rek mo sa xam ma téré fu mbali nge ko o ñom naga bal mi dask yong kan la ya adana nan na xam kan bisin kam na ñu na at bi ta siple ñu jot na tin gara te bu ba ma ma at bi da jot na sa ya ma daré ko ci loray quoi be kim ten balay ma ka passé ya mo kim bu bi xamone rek est ce que arbitre siffle a siffle a siffle a siffle parce que arbitre wa ge siffle aussi tamit ñu neuf kam wi ne te siffle ñu le takamu la nga ki ne so ombe la garab bu fu ma mafu te ciorti saw mete siffle itna mais wastanuma ya kim wa kam no yina botelak tok kam wi ñu ni mo sin tourner te siffle bon tourner bo arbitre mi foten adbiru te para amati ne ka bu am bo arbitre yodo bam rek te wu nam fi o mi mais ken ko ma affaire ke xati jax la nda ya mi wa gi ma comprendre ken mais apa jap day dank semaine na tokum ingati ko belan ma ko ko valer tok ma nga ko tanum ma nga akoma gi juy tam mais wax deug ci la wayso wayso mo wax deug ci la ya ma xaye ma benum bëgg num ye wajuru ma ñax na wax deug avant te fi ka laqal wa gamou lay mettre no hoyno pire ala te fene na jilo tan hoy xamala mi bob yalla ka hoy walé na nga kum jang portable sam hoy ni jale im anda hoy magum avec ken wax deug digare ka no ka mosno ina nda telephone itam ay ibu lera ni min pop man ay ibu lera na mo mag tam ci me de no dik pop xan ngay tok nen mais palaké ibu akhota numéro ak way xam imatana yam tigé dal fata mos rek ni fata mos quoi wax de ni apaga nga apaga dal ni mom mo si mo jé ko mbir problème bo nek wa sa ñom ni mo si mo nonor ko mbir mais o la ngay mom ingé tanga mom andi yo fidèle kan bo ya tok indo ki na fidèle wala pesi bubu fopo question o ha pesi mi avant garka fi am estatimé bubu mu fi an interview quoi bon diga poser une question comme la carrière of ki anone inda wanou les sa adversaire ke mi ñi ganone tamit o di ta nga yongup na ten hop problème ci rekal lea ke ta ina bubu may problème bubu ak xawé ko ma rew non kawé def e la xass andaw ki nona nga fi ya diksa no ki fi ya karata bo ñu ne ka di ndañ ya kek mi xawo gi kan ga dogu ni ngat te ligan ngat kanu ne yow nana nga da ki noy kay awra nga hay nanga ndaw exemple leng o mageso popeso amba mageno arwang gaaw hide yamu amba bana ciare log ya gori ko jakare hum maga su paxam meno xaga te jangtum ngad jangni yamu tande kan fudin te fiyan ingain den fa arwang final walla si asim me ga yete nagu ne fako o bayno cio arwang ka tourne ba cio din fu manga ma kon hakoni sa hay tok me waxe yam rew yam ro fa nge ba ma kwe yi manu haga jangtum ngat jafle nga ga ngum tam utiliser yi yi tamit koy takhis o bay sa dono hanga jafle ng mom kessa ko na ba baga katano fo pa baga yi ga ga mo malera xama ler o bay set kan dono ngoten bat ngodono xek para ah en tout cas dal bubu winel les gars bubu akawé bubu may may problème bubu kër nangam fa nangam wala kër ou question fi andone ten winé atu mégu allé ki andone ten ré au problème ké waaw yi tigé mo bogi mé ngad ké soma day non té na day o koro hé ku qadar onda rek bo ya gay tam kéro ko andé ci mo wax nga rek ko koro hé ko rof na o ko am yi mi mo si mo kala té mi waga mo gëno ko koro ké té pour essayer d'attaquer ka kan sé dun mo sé djégg yi na député omnom mo si mo arrière-anou office wona rek ka kan interview dong may rek yenn rek nu wago na wago fot koy ka gar ko tele emoyoni di tam ni tele emoyoni it jom ne mo jakam mo ñu o marqué ambassade lo ya ga erne ko ko da
o magi ayis o fa maga do lo ha maga fajar garum bin ni fajar tena garum binna ale kame ma firkando mo wono kam no ken nantela na tokore ni mo no mi wondo ko mare te khasa khas baju ade takat he lay tokore la bi nana ka ya fara fet yo ombin haye gaaye te ne mudamu do koroe na date mbasi jabande ane ko bin daira soro yen la jago ndem si yalla koro le ngone kon koro wak unjom sa kon tan papa afogano e mbapo gama aso amé geno wona placé pam ñom mag na mais mag ni ta ñom de la mère atunga ngar ine to ñang ñom na ngay ma nga juftu bo xam ni ñen jufi da yak tokla soko gaam ala mère haro in lené andio ke terefna mais ci ngam men anu nan ken bi ka xay téré ne ngol ñang ko sax ni ata ta ubbe ni départ wi yok ene zaate bo xaju ho ande ko yare ta wallahi asin te bat bo fa bo ganu bin na bo ta o mag so len ya o mbaye den bugu yaay fa te nane ma han xap ma han ba para ke yaay sa lay na rek te juf tit maga o watu la nga hi ya mo ko ton na ci ma fi kan ro pe do la nga ti ma rek ko ro he mi anda men tourna ngande ta ngande ke tela kana wasi hi ya mi ngada nga bok bokino la xere wa hi ye geso mo bo detin ta ga de go wala yo ñom naga jantan té ñom mo jomo comme mabre bo bo tokore sué ko xom da xati dit fanci ko mo ka wa yow ken ci xana ko roé attention de mbir nat mbir té na la wo ké def umma ré ka anone ko roé fala fala ré ré ngay jaxan indi ci wala bo ikonté na fa na adversaire ké ndok na na nu fa ala insa bo bu nu fa ala insa tam nu adoxum ma fa fondun avant nous rafe avant nous rafe eh fondun yetu ma bien nama saido akom ana ñom ñu kay fayako man na fiyan yam cer dom arbitre tiot na sa maxini na rafo arbitre tiot na sa me apa yak ma xafa yako yak ñom ngay way ko angara zaata ina hi ga amba nuy mbalegi na ya ga ma fa mawdo ama wa suleiman ya yo ko ci jere rek kam hi e mo sa dong bal law ma ngasi kata fu ñu ten hotel ke te tal tit motoru ba da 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 bo no fu den bal ten nak ma ci ne kam ak ak way den bo den jam ya mo ko no bu mu suufé de te la dene hey bo den jam ne te la yo ko ci jere rek wallahi si andi ko wala ya demme dem mare hi ko roye ñom naga ñombo la ya de dere sorok ñombo la ka yem bi nan ren tele feri lu xam baka ndet ten bo sam inde par suk ne bizaka ma 100 personnes ndep ukam be rewe du bab rewe la kay o xet xet toki nu gawna wo kam sukne ni waxu la xamé suñu xana fat félé sax lo ngeen ma baal ni supporter les palais Malick Diène tan jabu suñu in bad no pin ko état daw maga maga dalu ni maga dalu bu andana ma dama wotu ni mi fa la qura qura khat khat no manam ya ga jiga akalé reflo manga avant o dawet ka ngal na koro e kala ko fi am maga inen do tan kam ngal ndam wallahi rebe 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 fof le me ka day xam me ka imbi anen bo ngara rek de ngeenin apa makere na mbaka gigi me ngeen na defara fu law micro len o ga nga mi fam den di epames maka tak bo on bo si dalang rap ñu roki da kam ngeen ya ko ga ngaan ka ko kay o liter fo o bi nok baay mbobi indi ci akke ne gene ko na maga gi gi me chungé ko wala jek ajek ka gi gi me chungé ko mi na gi mo roka no ngel ko ki gi gi me ka ga ka kuma fiya bu ngeres ayu da nga akim rek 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 no ko roi ke na su to wana mi wagi ngola wote
ni ko rok kam la ne ndok o wonne law na isabadun andano yaga jega katle ga hama ñam katé bu am ala me ke ko rok ngano la ngay fi ke ku ke ni fi ken ni bo ko ro lek mo xosim nan mu ne ma fal am bam ina bëgg ak ko ñane ba ko ku tela xamal ñom ngess bo ci jamu ten gaka wa gala mo rok nga fi nek fi nek tok sa ga fe le raba nga do rate na git ga na te de mort na ni ma ga musi mo xalaté jang ñom ni rek ni ya ga jega paleng apa ko ga xama bab da nga samu genu ma ga andatu ñen janga na ka firan maga apa ko ga xam ya go hafelir ni ya ga wondo xam gain te ciuda alaji za galaj fa fa hege suma fa suleiman wa yakko ko ya ko ya yi ko ya ga afa pa xami ni mi fu ni espere de o yone cert alliance o wa argentine ni arrête te ciodi bagage bagage ga utiliser un ke te ciuda xam ko yor ko manu langé ga anum bu goye ana mi alwan qatib akou bin mou batami ye ngada ye ndom ne bagna boy ngada taga baxu ndu magge tono ke ga ona ye yeng ten ref ke jegna quoi ten jegu ki khatou mom mi gen ma kaga utiliso mi wa souleyman damay final in def ten def ten def ten def ten mu inet nak mi sun maga bo tirage goy bek mom nga ndale Deo na zuto ka tena ma ka zuto de mbugo nyanga keke komo nyomi kao iye damo bayo na kwa ko yo ne tegara di rakai da li gones Suleiman na ganyak tu ala ji sa den wasuma jumwa tema vin mago ko tiga ka mudu velit ko yaga bin in nana baya ko yag mayam supporter baya ko mi ha ñega wa pay na ko tan itam ni te ni ka fe ko ngel yi nda ga yem bi nanen o hen la ngete ci xam baya ko bad yay a jega xatul lu ne menam alay ne lay diwe o hay kama ma ngani nakale ko o feli tay ka na xat kim bo ka ci la ba maray fa marane o ha bitum dem nit ni len ne xore len ti ko bu aya ko ane roqe kam bok la min naga don go it yogo abi den parame yu afa den nya fote bakkanum kam no yinwa ga yembi na den bo sax to hit ana o mago he kutela una isa da ba kutela una kaga fiya ni yeto xoyan ye to xoyna yaga mo genona na ketelan yi de lene admite sibla nga o ya ngan botefi o bu bin ngat ya carte bi ci sup especial na andone ma tebe na nakte o ka kay lu na tay na carte bi na min fe ni ya ko la waka ne ha sin lay bay be meko o kat kata o mago conseil kat yam po o be o kafio na gaay te nak ne ha ngu bay ne welum wax internet ayena ci ko dak 3e men mena let notu do ba nak tak rebe jaxal te jega leg na asa resser quoi me ngu bayof na na fe na bo atu do kaga nam bago fit ayena yen a inoka asar abato ino asar mena let notu wana ndey fole kasar na ko ya kan pala ka in me ne naftu mu ngumane ci jogu dole ndi ka maga dayu teret bitim rew me na me kam avate ka bitim rew a wi lo ham kam log le tam no ha ñu ma jeg na maga ko ko lijante a ma te dawti na abu no refe ka te leod na me supporter ke na la ko supporter ke ke de na la ka ke ke de nga a ka mu ma bu le ga supporter ke ne na la ka ka me ala ji a ñum inna ga afu ka no ke mot na tax te was ñum me ala ji o hidanum to hidanum
ak bat agar fi wo gara fi le mi ma fi dana non ma fi anam na ñom naga to ñom naga ci ga len yow agar pro ma fi non non mais il va du fuda comme ni waga numa leet quoi ñom naga ñom naga andak ta na ci yaga souleyman ko mawdo ande tay maga ko isaga ga nagi mama hawa ne yi ba day hoyam ndaw ko ko jige na se rek o lamta ngeki noy wak yo an yi ba day hoyam lamé ah waga nga ko di do ko di na di ko won ta maga ko mo se nu do do feeli do fa anaye nu na nge maka ko nu ngar maga yakan ñom ne ñu ni aje ka mo ñum na naga fu mi tam rek fu dik yi ko mu do bor yi mu do bor mais rewé question ter mi animé sax net maga wax dekk yalla anda gara manga itam ko taxe jangay ñom na kon ya koy andaka ka jekki jiri voilà tel comme que leuma xato rek andi o lam tan comme que leuna o lam tan ye ki noy wa giro an voilà te winul legge bu buñu fa djubo ala insan wahido la casa ala insan rebu an partout wa giro no daw bagate bagate mbugo drapo sen affaire ken ken taw koy bu lam to mutay non ka ka sandi lo yama na ko min mom ke del lam pop lere na mo rek wa yogim mais mi geyma do ma dafa mo suma djubanu mo sey djeg eh mo sey djeg ngay bind na nga fop koy bo ané mek koy afakata wa ba ba tay no djeg men gartu mu dakar akar fu dakar bo grand dakar sax ambas fi am ambas so ani mandoro xetafo ondeb ala isa ala ibi ala dur wa ngeta maga ko mba fa ñom domu domu sax ñom domu ni ñom domo appare jottu na xaw ya kan bakkin te djou xet fu bayes waxon na ko baye xet fu mbam ne yi de na fan man na anda suman bindik wanam ya ba on pour que eden nak ina yo bayo yi kaga no kaga dina su tam aso ni je awata ko yi no kaga aso tam est ce que vous ena xawé tamit non non xawé no comme damé wo ma fa magum rek wala boye garata da wadole non wallahi je refé kaga dama sanga gami andame ko yam dole mu jamo antenne itam yi ya me bisun bo kam no na maga sa xaltu yi ya bakkanu mako aso tejuta te xet po bayse na nga demo tu maga itam ñom ina daw mi hoté ni itam wax deug ci yalla mi ñe ina ne abou yaa ndi ci miñan tamit dou laalé miñan non non ndi ci ngar dakar bubu dakar dakar kare dakar ten def no ke lawma rek no mat la ne etuma eto jang maga akare sa gatu en fi naga khat ya khaduma indef ten def ten def ten bo se kwa wet manga a organiser un combat ñu wa papis anda ya gay tam papis car machallah ni ya gonu mom kero ga na dia ko ya gay tam itam pop yam bon yi ko ya ga sek piso ga wek aso ga wet adresse en gor ni nak manga rac yi ñom tomu ko leng ma wek ndum ya mama faga o xurem na ko sora lay comme andaay pir ke kadem bologu andi kadem ya kam ke e sanga ga o yena nga manga rek moy lolu yi waga ber maga ce sont baya ko bo faw ni ko anda ma ko hitam na ko ma wagi ndoma dama xoxum gar ki no borse an ni na ngay bu mi maxide ni ni ko bi ni ga an koy bo ce sont epi ar tu ba mi ami ba to gar ni garu mo koy men koy men koy tigal ar ta tu rabel ni ni gar jang maga samedi o pale ngone heke babakar kumbal duwanit kamu langi apa asu baham dapi asu kiri dambol kambing ini min pap tota dela mena bukan apa nong salmi sial neni ini sial neni omas ini na apita make antar ma magar turap na dapno antar ma eh dapno antar ma dapno antar ma es ni mau hidup presi jangan maga jangan maga katerapu katerda kamu adres yang gol ya ga yusunur ya ma gena xam ya ga yunu nokki ma gena tan dig yi pir cherer que pop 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 ya ma ko gana ko inde tanga no ko ne fi entraînement leg leg ka dem bi entraînement ba tebe la den dende tangu pour mana yusundul mo mo ki na ber kan yusundul mo xam ken ber kan ga tigé na def ka anu ne ko roy ka tedd mam im fokk ti ngi fitina entraînement da fay jahan dimanche pete inget na mi hotel
aja pri aja pri aja me komba amma fa stade ya ga samdi ba tajen ben tajen ko tere me na omajen den ma fu samdi ka jang jom na ro ga be dimas min ba to gar mi fa yidu ndur ino ballaku ballaku ndoki dan arena ya ga sise ana sise rek dembe ka do may yi sise dembe te geno no do may mo taji ñew ya ko taxi o taxi do na xam im gara ni to fot info taji ñum o xore na ya ka te wa nga me tapit ci porter ke ngeen waxal dox buntu le xana wete dembe te ci